السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي صدر جعل مطبوع أوصال العباد فانجعل وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. jawrin waa Diawartouh TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di leen wax ni ku gis jotaay bi sa yaram dana daw da ngay xam ni rek bis bi nga xam ni moom la ñu doon xaar ñun ñëpp ci la benn fan ci weeri teru di weeru safar te Serigne Touba waxoon ni safaru bam sa sin junnati waxaat ñu rabaax ya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribhi wa fi safar ñu taxaw ak nag sunu jëwrin Serigne Bada Samb doon jëwrin ci daara Tazawudu Sixaar ñu di ko ziyaara mu ànd ak mbooloo mi di ci jàmbaar joo xamante ni bis bi su jotee dootuñu amati jenn yitte judul génn àndandoo dox wane sunu mbégte wan ni Serigne Touba moom juróom-ñetti at la génnoon bàyyi njabootam bàyyi dëkkam bàyyi ñim gën a sopp wax ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madaxi lazi anhu lmadiqu xasiru bëgg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo waraloon ñu génne ko këram dàqale ko njabootam tasaare ay daaraam tasaare këram ngir bëgg yonent bi kon ñun bu nu doon dee dox tey nga xam li ñuy dox du ma 3 heures de temps ngir wan ni ko rek sunu mbégte amuñu lu la mën a fayee waaye yëg nañ ni naar bee fi indi xorom si loolu rek moo sabab lii kon daal dañuy wax jërëjëf Serigne Touba bu ko defee jox sunu jëwrin Cheikh Mamadou Bassir di Serigne Badara Samb di jëwrinu daara Tazawudu Sixaar ànd ko Serigne Mouhamadou Sy ak Serigne Papa Ndir kon jëwrin bis bi tey ban yëg-yëg nga ci am. waaw jërëjëf sëñ Ngagne comme ni nga ko waxee rek moo noonu la demee ndax ñun amuñu lenn lu Serigne Touba rek la ñu am tey ak ëllëg suñu yaakaar tey ak ëllëg nag liggéey bi nga xamante ne mën na liggéeyal boroomam ba am ci lu kenn amul moo liggéey boobu dañuy màggal tey jii ndax adduna ak alaaxira lépp Serigne Touba la kon liggéey bi nga xam ne lañu koy liggéeyal su première safar teroo ñun ñëpp dañuy gën a wan suñu mbégte xam ne lépp Serigne Touba la kon noonu ko sëñ Ngagne waxee noonu la demee ndax Serigne Touba amul morom kenn rek la waaw kon nag su lii ñuy def nii di ko defal nii di ko dox su première weer yi feeñee première safar ndax ba mu génnee këram dem di liggéey boromam ca la léppam baaxoon waaw ci la suñu lépp baax moo tax daa su première safar ñëwee rek dañuy daal di génn wane suñu mbégte xam ni ñun amuñu kenn ku dul Serigne Touba amuñu lenn lu Serigne Touba loolu la ñuy wane suñu mbégte nii parce que yéene ànd ak mbokk tàll bi yëpp ak waa daayira bi ñëpp nag fas yéene liggéey borom Touba nga xam ni Serigne Touba rek moom moo fi nekk jërë ngeen jëf ñu leen di sant bu baax a baax a baax بخير تاجي كالشفاء لك حروفي منك حروفي مع الحروف يا سلهائي لك حروفي منك حروفي مع الحروف يا زلهائي وعلى آله وصحبه عنا بالواد الخفيدة أبدا آمين بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا هو لسان شكري من بعد ذكري بغير مكري لذي البلاء لسان شكري من بعد ذكري بغير مكري لذي البلاء وفي كلامي بلا ملامي وفي لساني مع الحساني لمن كساني ثوب إلهي لقد فراني كالمداني بلا جداني غير هوائي الله ربي هكذا كلي له وهبي هو الكريم به أروي
ما لا يرين بلا بكائي ولا دوائي لو ثنائي هدانائي بلا امتنائي أحمد بامبا بلا مرائي